TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. macha allah mais ci xeex boobu ba tey parce que dafa am benn influenceur bu génn bokk ci sa xeex bi ne moom day ñëw nekk membre Jamra ba Jamra ci page Facebook am su ma juma seen page Facebook dugal ngeen benn vidéo am xaw ma photo muy Pawlish Mbaye mais indi na coow parce que nee nañ Jamra am na ñenn ñoo xam ne d'accord ñu ci li ngeen posté ci Pawlish moom. waa Pawlish Mbaye waa Jamra jot nañ sa message ak kaddu yi nga yu rafet yi nga yëkkati. di nangu la légitimité de notre combat waaye jëkkeewul ci yow avant ngay wax recevoir naa fii Mouhamadan Fall 10 000 problèmes moom il est allé plus loin dafa jënd carte de membre bi mu jëndee carte de membre moom tamit li nga wax la wax nee na combat bi ñor na ko et que ñun ñoo bokk réew mi suñu paay ak suñu maam yi seen jaan wàcc na ñun ñoo fi des ñun ñoo war a eggali liggéey bi alors kon kooku moo la jiitu ci mbir mi xaaral damay seet photo mi sax parce que jël nañ fi photo bu rafet ma woon ko waa diaspora ak feeling voilà alors voilà 10 000 problèmes yaa ngi koy gis nii Pawlish jënd na kiiwam carte de membre am yow na nga ñëw jënd sa carte de membre seerul nag 2000 francs la rek par an alors Pawlish dégg naa am na ñu naan d'accord ñu ndax dafay wàññi crédibilité Jamra déedéet ñooñu ñu ngi juum de ndax l'islam li ko tax a jóg du pour beddi ay nit ak xeeb l'islam dafa ne ubbi leen seen dënn ubbi leen seen loxo ku ñëw accueillir leen ko l'islam tabaxaat nit ku bees moo ko tax a jóg moo tax dinaay joxe toujours exemple sanga bu tedd bi Seydina Mohamed moom mi nga xam ne moo jëkk a enseigné loolu mais na ngeen boo bëggee yàlla dawal yërmande ci yéen na ngeen dawal yërmande ci nit ñi fa mu jëkkee yëkkati boobu kàddu dafa am bés ñuy waajal julli fajar benn mandikat xam naa dafa fanaanee naan sàngara ci baar yi di ñibbi nag di tëñax tëñax yi ñëw ba buntu jàkka ju tedd ji xëy na ci xelam bu jaxasoo mu jaawale ko ak bërëbu gaanuwaay pour xale yi mooy fa ñuy tuure ndox daal di ne daga ci jàkk ji tekki tubéyam rek commencé saw saaba yi ñi ci gën a tàng deret Alioune Abi Talib Omar bun Xataab gàddu yat daal ne acca jóg leen jël leen jaas yi ñi jël aj ne leen ko rey Seydina Mohamed ne bu ko kenn laal bàyyi leen ko mu egg li neewul bu ko kenn laal génne leen ko si jàkk ji déedéet dafa ne bàyyi leen ko mu eggali mu eggali ba takkaat tubayam sanga bu tedd ne diw mu ne ko la bay kenn ci saaba yi mu ne ko dama wuti ndox nga sotti ci mu wuti ndox sotti ci mu ne walla sobe bi dañ na waaye waaja mandikat ba dese na ko un minimum de lucidité ba dara échappé wu ko ci scène bi mu daal di ñëw en larme sukk si kanamu sanga bu tedd bi nee ko yaa Seydi tooñ yu ma tooñ ni mu réyee nga yëkkati jéggal gu day nii te xëy na mérité wu ma ko sax tàbbi ko sama jëmm ju ñàkk solo ji kon yow fi nga sukkandiku ba def lii ba nga mel nii fu sell la war a doon dégg naa nag fan yi yaay woote ci diine yàlla ji ndax ñu bàyyi suñu xërëm yeeg suñu bokkaale yu bon yi fii suñu maam bàyyi kon man jibal naa la sama shahadaat ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di dugg ci diine ji yonent bi woo saaba yi ne xool leen kii yéen a ko doon bëgg a rey ça fait même pas 5 minutes ñëw na dooleel umma islamique bi te xëy na bu subaa mu indi jabaram ginnaaw suba doomam ginnaaw suba keneen exemple yooyu ci dund yonent bi yaa naa beaucoup noonu la umma bi dem di màgg ba egg fi mu toll tey kon l'islam li ko tax a jóg mooy tabax nit ku bees lii ñu def ci Pawlish nag def ko ci parce que ils sont problème y a 10 000 problèmes ak tamit ñeneen ñoo xam ne yooyu yëpp dinaa la ko yónni alors loolu Jamra def ñun duñu dara xamuñu dara mais am nañu droit roy
ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ñu def ci 10 000 problèmes def ko ci Pawlish yàlla dafa dogal ci santaane Seydina Mohamed la maa ngi lay won benn photo boo xam ne parce que dama leen jàppul ñoom ñëpp waaye Jamra ngi seq ak ñoom. mais mi ngi jot benn information ay ndaw yu nekk ci TikTok bi taxaw pour dooleel Jamra ci combat bi. voilà maa ngi remercier le tiktoker Yoro Ndiaye. moom de wax dëgg yàlla mu ngi may sànni ay kii rek ay conseils ay encouragements et tout ça alors ndax moom aussi si suñu lanceur d'alerte yi la bokk. parce que nee na yëf yi li tax mu am solo dafa toll foo xam ne. dafa toll foo xam ne mbir mi warul nekk xeexu Jamra rek. mais ñëpp ci war a jàpp. nee na ñëpp ci war a jàpp parce que la protection de nos valeurs. mbiru ñëpp la. xoolal fii les amis de Jamra. et je le revendique. samay kóllëre lañu. Kouthia dafa participer gratuitement maa ngi koy yëgal la tey ndax moom mënu ko waxal boppam. si suñu campagne. de sensibilisation contre les dosettes alcoolisées Jakarta yi ñuy jaay ci buntu école yi 100 francs di taafantoloo ne jus d'orange la jus d'ananas fekk dafa am 10% d'alcool 100 francs nga naan mandi Kouthia mii jàppale nañu ñu defar benn sketch benn clip 15 laaju ñu ko moo depuis lors la Jamra fasante kóllëre rek moom Kouthia suñu xarit la Thiamas suñu xarit la parce que li mooy tontu bi gën a efficace lu tax muy yaatal Pawlish Thiamas moo fi jiitu Pawlish suñu xarit la Mouhamadan Fall 10 000 problèmes mais kii ba mu ñëwee di ma yëgal takku jabaram soxna Awa Ndiaye ma def ni sang bu tedd bi digle jël symboliquement téere alxuraan jëm ko mais keroog laa waaru mu daal di fii ubbi ba suratul Baqara jàng ko avec un accent saoudien te boo ko xoolee kii t-shirt mi kii sagaram nit ñaa ngi koy xeeb di ko saaga ndekete hafiis alxuraan la moytu leen koo leen gis di ko xeeb ndax ki ngay xeeb xam loolu yàlla na ma ci moom yow mi koy xeeb xamoo fooy mujj Zos suma xarit la yaawu jaal suma waay la xalifa rappeur suma waay la mais bari na ëpp na lii. gars yi bari nañ bokk ñu taxaw pour ci combat bi bari nañ trop. donc ñi taxaw pour mën a bokk ci combat bi bari nañu. léegi dama lay tegal benn kii rek ba ma. voilà 10 000 problèmes bi ngeen di yàq di ko saaga mooy jàng alxuraan bi. ndeysaan. ذلك الكتاب لا ريب هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك لا حزن من ربهم أولئك هم المفلحون فنحن نملك رسول الأولين. kii ngeen di xas di ko saaga mu ngi nii ñu ci bari ci ñun moo ñu gën ñu rafet xol. maa ngi mës a dégg yal na yàlla yokk leeram Seydi la Abdoul Aziz Sy maam Dabaax nee na yaatal leen dënn yi lislaam li ko tax a jóg du beddi nit di sànni lislaam li ko tax a jóg mooy tabaxaat nit ñi ndax bu fekkoon ñëpp jub ñëpp ne cocc mais yonent bi kon yàlla du ko fi yónni mission daf ko yónni mission ndax dañu war a defaraat nit ñi jële leen ci lëndëmu jahiliya indi leen ci leer siraatal mustaqim l'islam du ay waxi kese nekk di live naan diw imaanam sellul mel ni rek ay secrétaire yàlla yu yàlla dénk caabi àjjana wala la liste des gens yi war a dem safara yéenay ñan da ngeen gën ñii da ngeen gën Pawlish da ngeen gën dégg nga 10 000 problèmes da ngeen gën ñi ci des bari nañu ka ngay xeeb wax naa ko léegi xam loolu yàlla nam ma ci moom yow mi koy xeeb xamoo fooy mujj
baat boobu Latif daf ko waxoon en 2005 et c'est là où j'en termine ci chapitre boobu. booba ñun dañu jël un agresseur bu ñëpp rejeté sa famille ndax la violence de ces agressions. station essence rek la ko yàlla la ko seytaane xiiroon dóor la nangu sa recette dajji. il avait des complices très puissants yore ay jaas yi ñoom Alex ak yooyu. mu di Inno ñu gën ko xam ci Aba Talib Samb te gis nga tur yu tedd yi ñu am xoolal 10 000 problème naka la tudda Mouhamadan Fall. hasard amul. Inno caabi fete ko ginnaaw mu tombé que les comploteurs du palais de la République complot bi ñu complot woon Jamra ba Latif caabi fete ko ginnaaw mu daje fa ak Inno Jamra daal di adopté Inno ñëpp dañ ko rejeté woon ci prison bi su jaaree nii pendant les cours pendant les périodes de récréation ñoom ñu jaar ci beneen wàll il était rejeté Latif abordé ko mettre ko en confiance Inno commencé bu Latif jàppee war a julli mu ñëw ànd ak Latif julli ba yàgg mu ne dafa bëgg Latif jàngal ko alxuraan Latif yónnee ñu jëndal ko kaamil chaque jour mook Inno pendant 3 heures de temps wala lu ko Inno commencé dootul raté benn waxtu julli ba dañu mujjee ñaan autorisation gardien bi ñu commandé ay sàkket Krintinding terrain bi détenu yi di footballé mu am partie boo xam ne dañ ko encerclé par ajjuma Latif ak Inno di fa jiite ajjuma alors léeg-léeg ma dem seeti ko moom Latif visite ne ko waaw fu Inno toll si sa uuf bi nga ko uuf di ko encadré pour mu dellu si diine ji mu ne ma léegi mu ngi amate si amayata saa aluna ma toogati 2 mois delluwaat fa ma ne ko waaw fu mu toll mu ne moom day mu ngi def des progrès fulgurants léegi mu nga tabaraka lazi bi yadihil mulk ba le 29 janvier 2005 bi Inno di wàcc liggéey jeexaloon na kaamil bi. macha allah. alors kon nag maam Abdoulaye Sy Dabakh loolu la waxoon ma dégg ko ci benn muxaddamam nee na bu fekkee dañu ittewoo ku dëng ci société bi rek ñu beddi la sànni. ku taxawaay boo xam ne safaanoo na ak li sariya wax ñu beddi sànni. tuxkati yàmbaay yi beddi sànni géej. naankati sàngara yi beddi sànni géej. franc-maçon yi beddi sànni géej. góor jigéen ak lesbienne sànni géej. njaalookat yi sànni géej. rambaaj yi sànni géej. les détourneurs de deniers publics sànni géej. mu ne kon société sénégalaise bi lu fi des. voilà kon nag nañ leen yaatal dënn yi te ñu bàyyi xel mi suñu borom moo yore ñëpp. kenn amul droit jàpp ne yaa gën kii wala kaa. suñu borom moo xam ku baax. moo xam ku ci nekk la mu nam ma ci yow. kon nag yàlla yokk sutura si. macha allah. Pawlish tu es le bienvenu. boo jógee na nga ma woo ma wax la noo mën a def ba jot sa carte. waaye li ma ci jaaxal rek ne nga balaa ngay adhéré ñu may la 2 ans. xanaa ma ñaan ñoom Paco ak Abdou ñu defal la un sursis de 2 ans. waaye boo ko mënee wàññi itam ba tey dina ci baax. ñu ànd ak yow di jaamu yàlla. di ci am yiw ak tuyaaba. yàlla taxawu la jàppale la. yàlla na yàlla def magum l'islam. xamaguma nag sa vrai tour parce que 10 000 problème xam naa Mouhamadan Fall la. Inno c'est Ablaye Mbaye nga tudda xoolal loolu rek yow ñu ngi la tuddee baayu sang bu tedd bi Seydina Mohamed. gisuloo sang bu tedd bi ñu naan ko Mohamed Ibn Abdallah. donc Mohamed doomu Abdallah. kon yow turu kilifa nga yor te gis nga ñoom ñëpp ay turu kilifa lañ yor. alors kon nag xëy na yéen ëllëg yéenay nekk les grands cadres de la umma islamique sénégalaise te yàlla na ko yàlla def yàlla bi dara teewul. voilà yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. macha allah Mame Makhtar nag am na beneen coow bu amaat ci penc mi rawatina ci réseaux sociaux yi mooy coowal daara ndax dafa am ñenn ci ay influenceurs yu génnoon di def benn sensibilisation par rapport ñoom ni ñu ko gisee lu ci mel ni Doudou ak Singom am na keneen tamit Doudou sax moom donte société bi am na ñoo xam ne gisuñ ni ñu taxawee moom tey génn na sax ne bu fekkee dama offensé nit ñi wala dama wax loo xam ne daara rafetul ci ni ma ko waxee maa ngi jéggalu parce que ñenn ci public dañoo jàpp ne ñoom li ñuy wax noonu c'est juste pour xeex daara. waa xam nga en matière de sensibilisation technique de marketing yi dafa wuute te bari parce que ku ci nekk rek
lu baax rek nga bëgg. waaye amul kenn kuy def benn technique de sensibilisation bëgg ci heurter ay nit. voilà waaye li ci am solo rek mooy nañuy farataal li ñuy wax sànq rek ci affaire Ahmed Cissé nañuy farataal shura. waaw maanaam concertation. loolu waral sax affaire daara yooyu nga wax. barke démb maa ngi ciy waxtaan ak Makhtar Sarr. ma ko doon laaj ndax di ngeen dem ci woote bi président woote. waaye daal moo xamal ma ne que woote balaa ngaa sawar dem ci nga jot invitation officielle. ma ne kon invité wu ñu leen mu ne non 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 c'est un proche du président. moo déclaré rek ne président daf ñu recevoir. waaw ñun nag nous sommes des légalistes. waaye itam dañu am fayda. waaw nangu nañu ne amuñu dërëm ñàkk nañu lépp lenn la ñu dul nangu ñun ñooñ daara. kenn duñu ko ëppalee mooy fulla ak fayda. ma ne ko ànd naa seeg yow. waaw toog leen xaar ba président officiellement invité leen ngeen dem. voilà kon nag ñi di def clip itam c'est le même principe nañu góorgóorlu di bañ di doyloo seen xelu bopp. soo bëggee def clip de sensibilisation si talibé c'est très bien. mais waxtaan seeg les acteurs de l'école coranique. parce que loolu la ñu bëri sax ci voilà société bi parce que mënu leen nettali géntu jàmbur. na ngeen du dem nit ki xam nga dañuy wax ne nit ki boo ko bëggee dimbali. laaj ko naka la bëggee nga dimbali ko. voilà kon nag suñu dernier mot. ñu ngi koy adressé au président de la République. président Macky Sall yëg nga ne am na boutique yoo xam ne lànk nañu ne dootuñu jaay suukar. waaw surtout loolu ci loolu sax la ko ñu wax. te loolu ñun jot nañ ci jàmbat yu bari. comme que gars yi dañu ne man Ahmed Cissé rek laa yàpp. mais Ahmed defoon naa shura ak moom moo ko violé jalgati ko. kon président maa ngi shura ak yow. la nga defoon keroog woote sur waxtaan. ci seeraayu dund gi baax na. ay matuwaay jóge na fa ci wàllu liaas bi ay matuwaay ci wàllu dëwlin bi wàllu ceeb ak wàllu leneen ak leneen. waaye suukar si. c'est révélateur que jataay bi nekkul woon benn concertation inclusive. xaw ma grossiste yi ngeen toogoon. parce que ñeneen yëguñu li nga xam ne moom voilà mais ñiy ñaxtu présentement détaillants yi la. ñun suñu koñ bi am na ci 2-3 boutiques nee nañ daal. au lieu ñuy jaay suukar di jël risque di ko jaay à un prix qui n'est pas homologué ay contrôleurs économiques ñëw fekk leen fa ñu fëgg leen i sanction ki amende très lourde ils veulent pas prendre ce risque là ils préfèrent ne pas vendre de sucre du tout parce que nee nañ bu ñu ko jaayee duñ ci am benn marge bénéficiaire. alors kon nag nañu waxtaanaat xool ba xam li grossistes yi féetewoo ci bénéfice dafa nekk marge bu ëpp. ñu seet ni ñu koy xàppatee am lu ñu mosal grossiste détaillants yi xaw ma daal nu mu demee parce que ça c'est technique. waaye daal mel na ni mbir mi laajaat na waxtaan. voilà parce que dafa urgent. pour la bonne et simple raison koor gi c'est dans 4 mois maximum vers le mois de mars. te xam nga boo nee koor rek suukar rôle bi mu ciy joué jarul ñu di ko leeral kenn ndax ñun ñëpp itteewoo nañ ko. préparer ndogu yeeg soow yeeg. yu sedd yeeg bisaab beeg jinjeer yeeg jus de ditax yeeg bref dafa mel ni sax yooyu ngeen indi fii tey. yow yi sax duñ ci am. alors maa ngi yëgal téléspectateurs yi nag bu leen gis yi defee ne maa ko moom ma ko de. parce que combat bi ngay mën nga naan jus nuru laa tamit. waa Dakar waa kii diaspora 221 dañ ko indi fooxal ma rek. non da nga ciy am. seen sponsor yi moo ko fi indi. gis nga yi ni mu yàññee. waaw jus nuru laay. boobu sax dama la koy jox parce que bii nii xaal bi bii lañ ko defaree xaal bële lan la. bii tamit gis nga buy la ñu mixé ko aussi. tamit yële lan la. yii nii gis nga bii tamit mu ngi nii buy la am meew. yow yaay xool ba la ci neex. bii nii mi ngi nii tamit bii gingembre la am na citron am ananas. waaw xam naa nag yu boobu nag sax moo lay gën a arrangé parce que fatiguement beeg yooyu noonu da ciy baax. bii tamit ñu ngi ko composé de banane lait tamit. am na ci am na boo xam ne dafa am vitamine C dégg naa. waaw citron ak gingembre. mooy bii waaw parce que bii dina baax si yow parce que combat bi ngay mëne jus nuru laa rek moo la ci mën a jàppale. waaw ku mel ni Mame Makhtar Gueye day baax am ñu ko gunge ci liggéey bi muy def. waaw te buñ paree fii du ma yem fii de waaw jël naa ko jël nga ko jeex na. kon Mame Makhtar Gueye léegi nuru laa la bokk waaye duñu yem fii nag parce que dinaa la booleeg après ak tap seen parce que yow da ngay soxla def transfert d'argent te tap seen ak transfert d'argent boo xam ne application bi day nekk sa poche voilà bu bees la fépp foo nekk ci àdduna mën nga transférer sa xaalis te kenn du la yëgal ci sutura ndax jamonoy sutura la ñu toog ñoom li ñuy dagg bariwul dagguñ dara ku nekk bitim réew doo fay dara waaw ñu nekk Angleterre États-Unis Canada waaye tamit leneen tamit dinaa la booleeg ñooñu parce que Mame Makhtar Gueye ci réew mi la bokk te kilifa la damay woo
waa Dabax construction su ko defee ci wàllu tabax muy kër gi loo ci soxla ci defaraat aménagement ñu ngi bëgg a tabaxaat suñu benn siège. voilà jeex na kon dama lay boole ak Sadibou Cissé bu Dabax construction. ñu bari di wax naan Jamra am na xaalis. suñu siège yu Bourguiba bi. dañ ko loué de. moomuñu ko. voilà rafet na lool mooy bi jàkkaarloog supermarché bi. supermarché bi xam nga def damay woo fii Dabax. waa Dabax construction muy Sadibou Cissé. waaw Sadibou da ngay fexe contacter Mame Makhtar Gueye Jamra su ko defee nag ngeen jàppale ko foofu ca wàllu tabax ak li ñu war a defaraat ci seen siège boobu parce que Jamra réew mi lay xeexal. en tout cas da nga may yónnee ay coordonnées. waaw mu ngi nii 77 la rek 518 51 07 dinaa la ko envoyé léegi. su ko defee nga jot Sadibou Cissé Dabax construction nekk foofee ca Ngaparou. Mame Makhtar lan mooy kàddu gu mujj. defal naa leen publicité. na leer nag aw ma ci dërëm. à part lii. kàddu gu mujj. waaw kon daal vraiment Padro. kontaan naa lool ci ganesi gi ngeen ma ganesi ak Abdou. Abdou moom mu ngi ne ci yàlla ci rox bi rek. waaye Abdou xam naa dinaa jéem a desal la ci jus bi. bu dee xaj nga ci ndax xale yi xam naa bu may ñëw rek ñu poñe ma. wala xëy na sa wàll da nga koy bàyyi xale yi ba beneen. alors di la gërëm yaak Abdou partenariat bi ngeen def tey. ba ñu ànd def ko benn plateau. waaw waxtaan nañu ci tolluwaay réew mi. xanaa li ma ci yokk rek di ñaan classe politique bi. nañu delloo si xel yi. yàlla dogal na élection yi passé na ba noppi ku nekk li ngay am si député am nga ko. nañu bàyyi xel ne boo ñëwee franchir le portail de l'Assemblée nationale ne salaamaaleykum da nga war a fab sa casquette APR sànni fee. fab sa casquette Yewwi sànni. casquette Wallu sànni. Benno Bokk Yaakaar sànni. xam ne boo leen duggee ci bërëb bu tedd boobu. di pencum ndawu réew mi bañ nañ ba tuddee ko pencum ndawu réew mi nekkatu leen député Macky Sall ak député Wallu ak député Yewwi ay député wu peuple bi ngeen. moo tax je rends toujours hommage à mon ami et frère Guy Marius Sagna. Moi j'ai voulu le féliciter waaye il a pris les devants def benn déclaration ne bu ma kenn félicité si bi ne ko lu tax honorable député mu ne parce que bëgguma ku ma oowee honorable député. parce que c'est très prétentieux. et il a raison. waa ji ne ko noo bëgg ku la tuddee mu ne surgawu askan bi et il a parfaitement raison. parce que ñun ñoo leen embauché yéen les 100 et quelques députés là ñun ñoo leen di fay mettre nañ leen dans de bonnes conditions pour lan pour boo leen demee ci pencum ndaw réew mi ngeen di jaamu suñuy soxla. et Guy Marius Sagna a trouvé la bonne formule ay surga ngeen kon na yàlla woyofal yéen wi ngeen wàññi xuloo yi ci assemblée nationale. Guy moom arrêté na parce que defe naa bàyyi na këf kees yi mu daan def defe naa bàyyi na alors wàññi leen xuloo yi ngeen liggéey te y a de la matière. bon quelque part ont été fait temps yi ci wàllu dund gi. waaye tamit nañu waajal nawetu déwén bi. ndax dañu war a bàyyi ba ñu ne nawet des na une semaine rek ñu xërti plan Orsec plan nangam nañu waajal nawet bi. na ngeen jóg utal ñu ay pexe ci agression yeeg insécurité yi ñu ngay rey rek. na ngeen ñu dimbali tamit jot naa sànq benn communiqué des agents de santé. surtout ñi nga xam ne dañu nekk dans des écoles professionnelles de santé ñu ngi leen di orienté ci nu mu tuddati ci formation diplômante bi te c'est très limitatif dans la mesure que ñoom li ñu bëgg mooy la formule LMD waaw licence maîtrise doctorat pour que ñu mën a am ay débouchés dans la sous-région ak ku bëgg a poursuivre sa jàng au niveau des pays les 27 pays Schengen nga mën ko poursuivre donc yooyu yëpp a ngi fi yaa matière Guy Marius Sagna yow xam nga ne maa ak yow invité naa la fii ñu am nañ séance de travail on a beaucoup de points de convergence ci dossier d'injustice sociale yi ñuy gérer voilà kon nag loolu moo tax ñu yebal leen assemblée yal na leen yàlla jàppale taxawu leen yal na yàlla dàqal réew mi seytaane yal na yàlla dammal loxo lobby yi laqatu derrière les producteurs de série lobby yi raqatu ci derrière dégg nga ñiy woote woo diine ak charlatan yi damm seen i laaf yal na yàlla suñu kilifa diine yëpp laa wax nag ahlul sunna ahlul tasawuf ahlul bayt yal na yàlla ñoddi seen i fan te yokk ci wér yal na yàlla def jàmm ci réew mi te laqal ñu Sénégal fu yàq yeggul
wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah mbokk yi bàyyi xel Diaspora 221 ak li nga xam ne mooy Feeling Dakar ñu leen jox dox daje nag beneen yoon fii ci li nga xam ne mooy Diaspora 221 gis ngeen nag tey Makhtar Gueye lañ fi dalaloon jërë ngeen jëf.